asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di ziar fii ci Alboussane TV del si waat ak yéen rek fi ñu yemoon ak yéen ci saada sawi taallum li rabbihim wa rahatul muallim eggale bunt bi ci topp bunt bi ko jeexalee téere bi laata kun kaatiman ñu waaj ko ni ñu ko waxee woon ak yéen def ci liggéey bu yaatu ci biir Sénégal incha allah leeral tafsilan bu mucc ayib incha allah ci biir université yi nekk ci biir Sénégal université bu ñu dem joxe fa benn bayit leeral ko topp ko yaatal ko incha allah waaye bunt bi nga xam ne ci la jeexalee xasida bii nga xam ne ñu ngi woon toppoon ci vidéo yi ci ginnaaw bunt boobu lañ dikk ak yéen ngir eggale ko xaar nag ay jamono incha allah ñu jublu ci liggéey bu mag boobu di liggéeyu kun kaatiman bi bu ko defee tatimatun fii haddi alal joo i watar ki siba nee na fii la jeexalee bunt bi muy soññ ci xiif te bàyyi reg foo tollu sa biir di fees ak ñam nga moytu ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naanu xawmun laa nakulu illa isa juna wa isa sabina fala nakulu yonent bi alayhi salaatu salaam moom mi nga xam ne suma subhanahu wa taala moo ko wax loo maa yantiqu anil hawa lu mu wax rek noonu la demee moo wax ne ñun de ay nit lañ yoo xam ne duñu lekk mukk lu dul dañoo xiif te balaa ñuy regg ñu jug bu suñu biir bu ñu xiiful itam duñ ci tegaat ñam mukk lekk reesagul nga ciy tegaat leen alayhi salaatu salaam nee na ab julit boo xam ne day xeñtu sunna waru koo def Sëriñ Tuubaa wax ne aleykum maa ngi leen di dënk ngeen jàpp bil joo'i ci jéem di tàmmal seen bopp xiif bu diggu doomu inal joo naka xiif wala si mooy la nga xam ne yu hazibul mutia day jox gànjar aji topp yàlla da lay dëgëral ba nga mën a jaamu yàlla bu set wicc way taxi doon na ngeen góorgóorlu fi talabil xalaali ci sàkku lu lew fa huwa moom sàkku lu lew almuqarribu di lay jégéñal lisil jalaali ci yàlla subhanahu wa taala wajtani boo na ngeen moytandiku wajtaxi doon na ngeen góorgóorlu innil tumooxu bu fekkee am ngeen ko moom jege su borom subhanahu wa taala fi iqtisaar anisiba mu gàttañ lu ci reg moo la ko may maanaam neewal lool rek day maye jege su borom subhanahu wa taala fa innahu naka moom gàttañ lu ci reg fa innahu naka moom reg rasul ixtiraari mooy njomboxtanu bépp waru boo gis rek njomboxtan la rek ci kanam mooy fekk biiram feesoon na del ak ñam waaye bu xiifee du tal yooyee is ngir si ba u sax sin jëm ji bu regee minal xalaali ci lu daggan la waxul ci lu xaraam waaye ci lu daggan mabda u kulli sarrin mooy ndoorteel bépp ay maanaam nit ki lekk ba biiram fees dell ak ñam Sëriñ Tuubaa nee na mooy ndoorteel bépp ay ci lu daggan waxul sax lu xaraam waaye ci lu daggan fil axwaali ci mbir ya ndax lu ko waral mooy fii nekk na ci reg minal afaat ci ay gàggak maa la yu saa loo xam ne mu ne fu koo lim min ha bokk na ci tafi dana dikk si tatun juróom-benn xunaa ci fii li yustaha ngir ngeen mën ko tàkk juróom-benn yooyu ba ci jiitu mooy taqsiyatul qulubi day wowal xol reg foo tollu sa biir fees ak ñam nee na day wowal xol ifsaadul uqooli day rey am xel sa xel dootu neex ibtaaluhu xifsan appareil bi capturé di mokkal ci sa xel ak reg da koy yàq day détruire appareil boobu yu saxihu nuqool appareil bi nga xam ne mooy segg mooy defar nga mën di jàpp di tuxal boo gisee dara dem ba fu sori fekk mu ngi des ci sam xel appareil boobu booy reg lu bare day yàqu ba ca topp mooy wa siqlul daa day diisal saw yaram anil ibaadi ci jaamu yàlla boo bëggee sawar di jaamu yàlla guddi gi na ngay lekk lu yem wa anil uloomi ak sakku xam-xam day diisal sa yaram ngir nga uti ko xad xawat ifaada xam-xam yooyu nga xam ne laq na ay jëriñ wa yansuru saytaana day dimble saytaani wa yuqawi day dëgëral alla saata banneex aydan bu tey fasaru na ngeen moytu al afaata gàkk yooyee wa talabul xalaali sàkku lu lew fardun yantami mu ngi askanoo ci farata soo xam ne dañ koo boole ci farata yi mu doon lu war ci jullit li kulli muslimin bépp jullit bi xayri waxam ci lu dul kumpa
laa yan fa du jëriñ al ilmu xam-xam wala al ibada wala jaamu yàlla bi aklin lil xaraami fekk yaa ngi lekk lu xaraam xam-xam ak jaamu yàlla mënu laa jëriñ len bu fekkee yaa ngi dundee lu xaraam inda saada ca waxu sang ya waxtarisoo na ngeen moytu mina la si ci la nga xam ne ay xantum am ngeen yaqin ne bi kaw nii ci moom alxaraama lu xaraam la aw zanantumu wala ngeen jortu ko li leen wóor li leen leer nañ ngeen am ci yaqin ne dafa xaraam bàyyi leen ko wala li ngeen jortu sax ni dafa xaraam na ngeen ko baax wala tag tafoo da ngeen doylu mina taami ci ñam bi maa yuqiimu sulba ci loo xam ne dañ ci mën a dëgërlu rek ngir jaamu yàlla ak liggéey li tutti oo rabba ngir ngeen mën a toog seen borom subhanahu wa taala xad axbarat xibaar na ummu jamil muminin nday way gëm ñëpp nday julit ñi aïsatu muy sayyidatuna aïsa radiya anha man yu in yàlla na ko yàlla gërëm moom mi nga xam ne moo amin dimbal subhanahu wa taala anna iyaalal mustafa sayyidatuna aïsa nee na njabootu yenent bi alislam alhaadil basir ka nga xam ne mooy kuy jub di gindi mbindeef yi lam yasba'u yawmayni min xubsi sa'ir nee na mosuñoo rek mukk ñaari fan yu tegaloo ci mburu wala bële wa axbaral xibaar bi annahu naka moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ay mutataabi ay ni wala ñaari bés yu toftaloo ñu añ ba suur suba ñu añaat ba suur nee na njabootu yonent bi mos ñu koo def xataa qubida ba ni ñu jëlee ruuxam moom alayhi salaatu salla yàlla doli xewal alayhi ci moom mën a xaddaaw ko ku gindi warta daa te gërëm na ko wa axbaral xibaar bi annahu naka moom yonent bi tuufiya wàcc na liggéey jóge na fi dem na rafiqul a'la walaysa indahu te nekkul ci moom la yaadun dara uxfiya loo xam ne ñu ngi koy nëbbu bi mu fiy jóge alayhi salaatu salaam sayyidatuna Aïsa nee na bàyyi fi dara ci alal walam yakun an sifun wasfin min as-sa'ir nee na tib wala kopp bële wala dugub sax bàyyi ko fi boo xam ne ci ginnaawam la wa axbarat xibaar na aydan annahu na kam wa aydan ba tey radiya an xaal qadir yàlla na ko yàlla gërëm moom sayyidatuna Aïsa bi annahu naka moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam kaana yabiitu nekkoon na di fanaan taawiyan di def ay naafila di jaamu yàlla te tawu an huwa moom wa ahlu ànd ak ay waa këram wa ahlu baytihi ak waa këram layaaliya ci guddi gi te taabu an ñu toftale ko doona asa in te fekk sax reeruñu waxada añuñu woon salla alayhi yàlla dooli xiiwal alayhi ci moom man haddaaw moom moo ko gindi muqtada di kañu war a roy wa jaa dikk na ana dir ahoo wa jaa dikk na ci net lii ana dir ahoo naka mbubu koŋ bi mu daan xeexe moom alayhi salaatu wasalaam yowmal wafaati bés ba mu fi jógee raxnu la dal yahuudi dañ koo tayle woon ci benn juif fi qawli ruwaati ci waxu netlikat ya wa axbaral xibaar na ba tey al ummu ndeyi julit ñi bi kaw ni siba naka moom rek awalu say in xat bada mina bida mooy mbir mi njëkk a feeñ di bida nga xam ne bida bu bon la mooy rek bu sa biir di fees ak ñam saasu ne aleykum dénk naa leen Sëriñ Tuubaa nee na bil ilmi ci xam-xam anal ilma naka xam-xam huwa la si mooy la nga xam ne yad fa u day baare da leen di daqal ankum ci yéen xamma njàqare te la buhoo sàkku ko moom xam-xam faridatun farata la mu amama bu matale li kulli muslimin ci bépp julit wa kulli muslima ak julit bu jigéen xaala wax na rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima yonent bi alayhi salaatu la wax na ci hadis bu sii boobu ngeen jàng mu wax ni sàkku xam-xam farata la ci góor ci julit bu góor bi ak bu jigéen bi te farata nag moom def rek moo ci wat ci ab julit wa afdalul uloomi li gën ci xam-xam ya nag Sëriñ Tuubaa nee na bil itlaaqi ci lu bir ci ak boyal tawxiidu rabbina mooy weetal su borom te bañ koo bokkaale kenn subhaanahu wa taala bilaa siqaaqi ci lu dul ak ŋaayoo amul werante ci ne mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi summa topp alkitaabu alquran wal hadis yonent bi alayhi salaam wal furoo ak banqaasi hadis ya wa baadaha ginnaaw yooyee al alaat ay jumtukaay yoo xam ne daf lay yéwénalal mën a jàng alquran ni mu ko waxe woon ci ginnaaw isbiha suroo ngir ci yooyee ngay tàmbalee ngir mën a jëfandikoo yi mu wax aleykum dénk naa leen bi suhbatil axyaari ci ànd ak gaa yu tànneef yu baax ya
fi talabil ilmi bi ngeen ci sàkku xam-xam di wàccil baari ngir jëmmi aji bin ji mbindeef ci subhanahu wa taala wastahibul waraa wal mujtahida wal mustaqima fatanaaloo rasada na ngeen gànnaayoo ak sàmm ak góorgóorlu ak tegu ci njub bu ngeen ko defee da ngeen am njub waaye tamit boo na ngeen moytandiku alkaslaana tayel na ngeen ko moytu wal xufalaana ak càggante wal mufsidal fataana taxuwal amala lépp luy yàq pas-pasu julit bi na ko moytu bu ko defee rek dina laq la nga xam ne moom lay mébét is ngir nee na yaqtadi dana roy alqarinu xarit ba bil qarini ci xaritam ba nit ki ngay àndal ki nga lekka lool faw rek nga roy ci moom jikko bon lekka lool na nga ànd ak ku baax ku tegu ci ak njub fa man yu saahibu rasida koo xam ne dafa ànd ak ku jub yursadu dina mujj rek jub kon hunaan taha walhamdulillahi kama salatuhu ala imamil ulama fii la ndénkaane mi di téere bi di saada saw taallum fii la daanoo sant nañ yàlla subhanahu wa taala cantu gu yëy ci moom jëmam ji subhanahu wa taala ñaan mu doli xiwalam bu doteeku ak muccam ci ki nga xam ne mooy njiital boroom xam-xam mooy alayhi salaatu salaam kooku di muhammad salla yàlla doli xiwal alayhi ci moom allahu yàlla maanaa la li feek muy am su taallumin aji sàkku xam-xam mun naahu ay xiwalam ginnaaw bu mu sàkkoo xam-xam bu noppi subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin mbokk ñu ngi sàkku ngeen topp na ci albustaan ba ci kanam yi ci topp incha allah ñu dikk ci ak yéen incha allah jaa ngeen jëf alhamdulillah